asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku Sénégal maa ñëwaat di leen nuyu di leen ziyaare dafa am information yu capital yu ma leen di indil wallahi alazim fu wóor laa ko jële bi si jëkk mooy Macky Sall armée bi génn gi mu leen génnloo lenn moo tax moo leen génnloo te lenn tax mu génn protéger RTS protéger palais présidentiel ak prison bu Rebeuss ñaareel information bi biig fanaanul këram fanaanul Mermoz fanaanul palais ba kër doom ji la fanaan ñetteelu information bi mi ngi jot ay pression si ay kilifa diine ak i président ak lenn ci entourage am lànk na nee na sénégalais yi seen xeexu ñetti fan la man leen muñal fii ba lundi rek daanu sonn léegi nu sonn ils vont lâcher bu nu lâcher mu ñëw raxas Dakar reprendre lu ñaawteef yi mu nekkoon si réew mi. quatrième information bi si des mooy nee na li mu bëggoon mooy Ousmane Sonko ñu condamné ko mu bañ a bokk te nee na loolu atteindre na objectif am bon léegi moom na ba sax ñu bañ ko tëj mais objectif am daal mooy fexoon na daal ba nu éliminer que loolu la wax ñi doon wax ak moom ñi ko jege fexe na ba nu éliminer que Ousmane Sonko ba du bokk si élection yi ba rendre que inéligible objectif boobu déjà atteindre na loolu la bëggoon te defal nañ ko loolu mi ngi si sant mais leneen ni nag moom muy dem gi lànk na nee na du dem ndax nee na sénégalais yi mënuñu tenir lu yàgg. léegi ñu sonn bu ñu sonnee dañuy bàyyi fi rek ñetti fan projet prison bu Rebeuss palais présidentiel ak RTS loolu la bëgg a protéger loolu moo tax mu génne armée bi génn nu pour population bi duñu tirer si population bi certes parce convention yi am convention de Genève yi mais loolu moo leen tax a génn mbokk yi na ngeen ko xamee noonu wasalaamaaleykum